ngeen ma seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwal lool ci askan wi. téléspectateurs yu Diaspora 221 ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen wax ngeen dal ak jàmm ci li nga xamante ne moom mooy seen ñaareelu numéro émission bi nga xamante ne moom mooy réer ni ñu koy faral di defee di leen toppal lépp loo xamante ne dafay fait divers fépp foo xamante ne soxla dafa am ñee askan bi dañ leen koy andil ñi nga xamante ne dañuy ay doomu aadama yoo xamante ne seen i mbokk dañu réer loolee lépp lañ leen fas yéene andil ci li nga xamante ne moom mooy bile émission tey ji nag ñoo ngi fii nga xamante ne moom mooy ci région bu Thiès ci dëkk bi nga xamante ne moom mooy Pout ci benn cas boo xamante ne dafa doy waar ndaxte nag mu ngi laale ak benn famille boo xamante ne seen doom dafa réeroon ci février 2013 ba léegi mu ngi bëgg a yàgg jege na fukki at seen doom joojee di wuyoo ci turu Soda Ndiaye demoon fa nga xamante ne moom mooy Arabie Saoudite ci dëkk bu ñu woowee Damas def na fa nag lu toll ci juróom-ñeenti at jege fukki at ba léegi nag kenn tegu ko ay gët waaye juróom bu jigéen moom la ñu toogal muy wuyoo ci turu Fatou Diallo jaaxle lool moo tax mu woo ñi nga xamante ne ñoom ñooy taskatu xabaar yi duñu xuus ci mbir mi dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo yaay booy ñu ngi leen nuyu. waa ñu maa ngi leen di fay. niñ ko waxee sa doom bu jigéen di Soda Ndiaye dafa réer mu ngi bëgg a yàgg lu ñu wax sax réer parce que da nga amatul benn nouvelle ci moom gannaaw ba mu demee Arabie Saoudite ndax mën nga ñu wax mbir mu ni mu demee. mbir mi daal nu mu demee mooy lii wax dëgg yàlla yàgg na lool Soda bi mu fi jógee di dem depuis 2013 ba léegi bi mu demee nag daanaka def na at ba 2014 ba ñuy dugg 2015 maa ngi koy dégg mais daanaka 2015 boobu laa ko gëj a dégg ba léegi bi ma ko gëjee dégg it ki ko yóbbu woon muy Abu Diallo dem naa këram ànd ak sama rakk ba sama rakk ne ko léegi di nga ma wax fu sama jarbaat nekk di nga ma jox numéro wala nga woo ko ba xam fu mu nekk balaa boobu bi ñu defee noonu Abu Diallo daal di ne jox ñu numéro Pandiasse. Pandiasse moo nekkoon ci ambassade moo nekkoon foofu ci Arabie Saoudite mu jox ñu numéro Pandiasse ne nañ ko woo fekk na daanaa déggante ak sama doom wax dëgg yàlla bi ñu mujjantee déggante daf ma ne yaay mu ne naa mu ne ma sama patron bu jigéen bi day tukki parce que patron bu góor bi dafa gaañu bi mu gaañoo léegi patron bu jigéen bi di tukki ne dafa feebar day faju ji doomam bu dëkk Jidda moo ñëw di ko xaar ci kër gi daanaka lu am daal damay xalaat ne kooku la parce que patron bu jigéen bi muy tukki booba sama doom amul benn problème bi mu demee nag la commencé woo ma ne ma sama patron bu jigéen bi dem na waaye pour ma woo la awma portable ndax doomam bi mu fi wàcc du ma abal portable suñu chauffeur bi moo may abal portable pour ma di la si woo soo ma déggul rek xamal ne chauffeur bi dafay newul ma ne ko amul benn problème maa ngi lay ñaanal fu ma toll ñu dem noonu dem ba yàgg mu woo ma benn jour ni ma yaay tey de sama patron doomu patron bi dafa mujj dugg suñu néeg di visiter ndax am nañu ay portable wala ndéet ba woo naa sax magam wax ko ba mag gi ñëw fi ne ko amoo droit dugg ci néegu jànq yi parce que sama yaay newu fi. kon dañ leen doon tere ñu yor ay téléphone di déggante ak seen famille. waaw moom mère bi ci boppam moom moo yore noonu téléphone am mais heure bu ma ko soxlaa woon su ma ko nee kar rek mère bi ne ma Soda ngi nii da ngay dégg mu woo ko mu daw ñëw ñu waxtaan. ban mère la ki mu doon liggéey. mooy jabaru paa bi xam nga paa bi moo jël ci turam mais nag jabaru paa bi moo yoroon portable boobu sama doom amul portable léegi bi mu demee chauffeur bi moo ko doon abal portable léegi jour boobu ma woowee noonu mu ne ma yaay tey de suñu doomu mère bi dafa dugg ci biir néeg bi di visiter ndax am nañu portable di xool samay bagage ba ma wax ko mag ji ñoo dëkk mais soree nañu nee na mag ji mu ñëw dani ko amuleen droit dugg si néegu jànq yi parce que jànq yi sama yaay newu fi te ñoom fekk ñuy ñibbi kenn war dugg seen néeg nee na waaye rakk ju kooku ku naqare deret la moo jugee Jidda keroog boobu ma ne ko Soda mun naa ma ne ko muñal rek dara yàggatul yow daanaka am nga fi at ak nangam su sa patron bu jigéen bi ñibbisee bu naree demee nii nga dagg paas ñu ñibbisi man jar na ma woo ab ñu wax ko wala may gut paas yónnee la nga ñibbisi ñu waxtaan noonu jour boobu laa ko mujjee dégg. d'accord ñoom kër gi ay jànk yu bari ñoo fa nekkoon ñaata jànk xam. nee na ñaar lañu kenn ki du sénégalais mais kenn ki moom la duñu sénégalais.
d'accord moom bi muy dem ci yan condition la demee woon yaa ko paasal yóbbu ko boole ko ay nit wala. waaw maa ko paasal ndax kii sama magam ji ñu doon woo léegi moom la Abu Diallo moo xam moom daal la ñu booleeg Abu. Abu mooy ki ko yóbbu. Abu mooy ki ko yóbbu biñ ko booleeg Abu léegi nag kooku dem ba dugal ay këyitam ñu fay Abu 500000 biñ ko fayee 500000 dem hôpital defar seen këyit def seen yëpp ba keroog jour bi ñu jëli passeport ma ak moom ma ñoo ànd ñu yegg ma joxe 20000 ñu jaa jël passeport am ñu ànd ñibbisi léegi après sax ci laa dégg nañ ndekete ñoom dañuy récupérer xaalis yëpp ba fayiku lépp soog a wax jànq yi dañ leen ñoo leen war a paasal ñoom leen a war a yóbbu hôpital waruñ ñoom daal jànq yi waru ñoo def dara lépp ñoom ñoo ko war a joxe mais nag man loolu man fay naa ko. comme bu ñuy yóbbu xale yi ñoom ñii leen di jël état Arabie Saoudite ñooñu ñooy fay xaalis beeg yëpp te yéen du ngeen fay dara Abu teg leen dil laaj leen xaalis yéen aussi. waaw Abu daan ne dañ koy fay 500000 ñoom ñëpp a fay man sama ñaar doon demoon parce que bi mu demee moom rakkam fayalaat naa ko mu dem. léegi ana rakkam boobu. non rakkam bi léegi ñu ñibbisi na ba sëy na waaw moom ñibbisi na ba sëy na. bokkuñu woon fu ñu nekk. non dañoo sore woon rakkam a ngi woon Riyad amee ngi Jidda mooy seen mag moom mu ngi woon Damaam moo tax dañoo sore woon mais daana dégganteeg rakkam jooju daana dégganteeg ami mais bi mu mujjee dégganteeg rakkam jooju diggante boobu daanaka ci la mujjee dégganteeg man. d'accord rakkam beeg ñi mu nekkandoon jot ñu woon a xam fi mu dëkk. non xamuñu woon fu ñu dëkk daanaka réeram sax ci rakkam bi laa ko xamee parce que bi ñu toogee 6 mois dégguma ko ma ne ndey mu ne naa ma ne ko man soo de gëj naa koo dégg te xawma ci lu mu nekk mu ne ma dinaa woote mu woote jot doomu patron bi parce que boobu patron bi newu fi bi mu jotee doomu bi mu wootee jëluñu ko bi mu wootee moom jëluñu ko naaram bi patron bi la jox moom moo ko wooteel léegi bi mu ko wooteelee mu daal di koy jël moom ne ko moom Soda dafa daw moom doomu naar bi loolu la wax. doom bu jigéen la wala ku jigéen la mu ne ko waaw Soda daw na xamuñu fu mu nekk moom keroog bi ma woowee moom sama doom jooju mu daan ne ma yaay woo ma téléphone ma ne ko ndey na nga def loo dégg ci Soda mu ne ma yaay man de li ma dégg ci Soda neexu ma nee nañu Soda dafa daw keroog damaa yuuxu sànni portable bi fekk am keneen ku ma àndal kooku jël portable bi commencé woote commencé wax ak ndey mu ne ko jox ma sama yaay mu daal di ma koy jox mu daal ne ma yaay bul def nii ndax Soda lu mu yàgg dànk dina mës a ñibbisi te amoo ko moom dong ngaa jaboot ñu fi wallaahi azim ngaa jaboot sama maam dem wàcc fi ay njabootam ñun ñëpp yaa ñu bokk jaboote te sama maam stress moo ko yóbbu kon na fexeel ba bul am stress ma santaat yàlla julliwaat ci rasulullahi santaat sama ndey ak sama baay mooy wax ne looloo ma dellu si man ba jonn yàllay tey ma di ci santaat yàlla bu baax di ko sant moom sama doom jooju wax dëgg yàlla métti na de waaye toujours maa ngi sant yàlla di julli rek di ñaan amul nag fu ma demul amul lu ma ñàkkul fu ne dem naa fa lu ne ñàkk naa ko ndax yàlla ak moom Pa Ndiassé moomu nag biñ ko woowee keroog bañ Abu joxee numéro ñu woo Pa Ndiassé ba ñu waxee ak moom mu ne baax na dégg naa leen. Pa Ndiassé mooy kan. Pa Ndiassé moo nekk ci ambassade ba mu am ay semaine mu woo sama rakk bu góor bi daal di ne ko Soda jot naa passeport am ak visa am indil nañ ma ko ak identité am ndax nee nañ dafa daw. ñan ñoo ko andil naar yi ma doon liggéeyal. nee na Umu Faqat moo ko indil ak doomu naar bi sama rakk bi ne ko waa léegi Pa Ndiassé loolu loo ci xam mu ne ko baax na dinaa ko xool ñu dem ay fan ma woowaat ko ma ne ko Pa Ndiassé yow loo sama doom ji loo ci wax mu ne ma xale jànq yi nii la ñuy def dañuy jékki-jékki rek dem di daw di dem mën na ko daw ba ñu indi ma sama passeport mënuma ci yow dara ma ne Pa Ndiassé bul waxee noonu
kooku sa jarbaat la wala sa sët la ah may ñaan rek nga xoolal ma foo ko mën a gisee waaw wala nga def ay plainte noo mën a def ba ñu gis ko mu ne ma baax na waaw ñu demaat may def toujours ma di ko woo waaye damaa xëy rek mu dagg sama digganteek moom. léegi nii déggaatuma ko ba ren fan yi ma lay wax nii daanaka boobu ba léegi sama rakk bu góor bii ma lay wax nii moo ci nekkoon ak Pape Thiam dama Riyad la nekk sama rakk bi Jidda la ne ñoo ci nekkoon parce que jabaru Pape Thiam dafa nekkoon fii la dëkk soriwuñu mu ñëw fi ma dem fa Aïcha di ko wax mu faxat di ko wax waaye waxu ko dara parce que nee na ko man joxe naa ko nee nañ xale bi dafa daw. mais booy daw est-ce que du yóbbu ay papier ak yooyu noonu. yóbbuwul dara nee ndax papier am ñoom ñoo ko jël yóbbuwaat ko ambassade te ñoom normalement dañoo waroon a jël papier am yóbbu ko police. mais est-ce que bi ñu demee ambassade bi enquête na leen ak ci yooyu. Pa Ndiassé moomu lañ fa fekk jox ko kii bi te defu ci dara Pa Ndiassé defu ci dara ndax bu ci defoon dara boobu ba léegi kon mu sori wala kon ñu jot ko waaye defu ci dara. moom jotoon na am borom kër ak doom. non amul doom borom kër bi mu demee ba daanaka bi ñu ko mayee 2 mois la am. bi mu demee ba am 2 mois. non bi mu demee ba am fa daanaka lu mat at. ci lañ ko mayee bi ñu ko mayee 2 mois la am laa ko gëj a dégg. fi ñu ko mayee foofu. non fii lañ ko mayee ci kër gi. xamante na ak waa ji foofu. non fii la xamanteeg waa ji bala moo dem. kon avant muy dem la xamanteeg moom. waaw bala moo dem la xamante woon ak waa ji bi mu demee waa ji ñëw ne ko mu fay bëgg a am at ñu may ko bu su ñëwee ñu muur mu dem néegam diggante boobu nag biñ ko mayee daanaka 2 mois la am déggatuñ ko. déggatu leen ko léegi sëy bi mu ngi ci ba léegi. non tas naa sëy bu yàgg tas naa ko bu yàgg parce que sëy booy sëy da ngay sëy koo gis tas naa ko bu yàgg waaw parce que xam nga sëriñ yi rek da ngay dem ñu naan la kii nangam waaye nag lépp nga teg ko ci loxoy laaw waaw lépp ma teg ko ci loxoy yàlla ma teg dindi sëy bi ñu naan ma dindi sëy bi boo ko dindee di nga ko gis ñu naan ma bu ci sëy bi nekkoon lu ne daal ñuy wax. xale bu góor bi anamu ndax ànd na ci tas bi. non kooku dëkkul fi sax Touba la dëkk ànd ci du lu ko gënal waaye dañ koy tas rek parce que sëy bee sëy da ngay sëy koo gisul mënoo sëy ak moom waaw te boobu ak léegi yàgg na. moom jotu fa am benn problème ba mu fa daan dem ak yooyu noonu avant. non moom benn yoon bii rek la fa dem demam daal mooy bii te ba fa meer ba nekkee amu fa benn problème dañ daan wootante saa bu fa waree fayiku damay woo yaay ne ma yaay ma ne naa mun ma ak sama patron bi ñoo ànd jëlal big nga bind numéro bi ma lay jox nga dem jëli xaalis yaay mu ne naa mu ne ma jàppaleel xale yi bu ma ci dencal dara jàppale samay rak loo am ni ma la doon jàppalee ci kër gi nga jàppalee ko xale yi. yow moo nekkoon sa taaw. non moo topp sama taaw waaye nag jàmbaar la woon lool ci man ku ma dimbali woon la wallaay dem rek la yàlla dogal diggante lii mu war a am ci moom waaye bi mu toogee fii li ma doon defal moo ëpp la mu doon fayeeku barki Nabil Moustapha doom ju ma bëgg doom ju ma tenir ju ma jàppale xëy di liggéey suba ba ngoon de di ma jox moo gën xëy di lekk bëggu sax lekk ndax man waaw. tey ñu ngi toog ak tante ki nga xamante ne moom mooy Soda Ndiaye nekk wujju yaayam soxna si ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. baal ñu fàttali ñu tur beeg sant bi. Fama Nguer laa tudd. Fama Nguer Fama lan nga ñu mën a wax ci demu ki nga xamante ne moom mooy Soda Ndiaye. demu Soda Ndiaye de xanaa jaaxle rek ak am ci metit ak naqar ndax Soda dafa jógoon rek takk ndigam di liggéey pour dimbale ay waajuram di xale bu baax xale bu am yar jullite dangoo liggéey demoon di jàppale yaayam moo ko taxoon di dem ba yàlla dogal ci lii ñu di ko ñaanal rek yal na ko ampolu yàlla nit bu mu dellusiwaat ci kanami waajuram loolu daal laa ci amoon lu may wax di leen sant yéen tamit yéen ñi nga xam ne def ngeen démarche bi ba ñëw fii ndax lii ñu am ci yéen musuñu ko cee am kon dinañ leen sant gërëm leen di ñaan yàlla Soda Ndiaye fu mu nekk yal na ko fa xolam wallu yal na ko fa liggéeyu ndeyam wallu ba mu dellusiwaat ci suñuy loxo di tàllal leen di ñu tàllal seeni loxo di ko tàllal ñëpp gouvernement Arabie Saoudi ak bu Sénégal
ministre de la femme ak yéen ñi nga xam ne jóg ngeen sol seenu daal ngir dimbale ñu kon yal na leen yàlla dimbale yal na nu yàlla jàppale ba suñu doom dellusiwaat suñuy loxo. Soda sa lan la. Soda sama doomu mag la sama doom la. lan nga ñu mën a wax ci moom. baax ak nangoo dim liggéeyal yaayam li xaw ma ci moom leneen lu dul loolu ndax ñoo daan ànd maak moom di jaay fii ci tableau bi man su ma jaayee yàlla ak yaayam la su ma mësaan a jàng ba école tëj damay dem tëdd yaayam mii moo ma dugal ci njaay su ma demee Soda bu jaayalee yaayam ba pare du ñibbi te man sama njaay jeexul fa lay toog jaayal ma ba njaay mi jeex ñu doog a ànd maak moom ñibbi si ñoo bokk néeg ñoo bokk la dëkku woon fii sa kër yaayam sama kër yaay fee fa nañ dëkkoon ñun ñaar ñoo bokk nekk ba bi muy dem maak moom nii jour boobu lañu tàkkali koo lal day tëdd nii ma tëdd nii ba jour bi muy dem lañu séparé ba nii ñuy ñaan yàlla nag mi nga xamante ni mooy niit mooy dogal ndax lii damaa jàpp ne destin la yàlla moo ko tuddoon ci moom ne dina ko dal du yaafuusam du yeewa dem dafa yeewu dama ko daan wax dama naan ko yow yaa maa la mag waaye mën nga maa jaay dafa yeewu kon bu ko lii lépp dalee damay jàpp ni ndogalu yàlla la bu ne ci moom yàlla du teg nit lu mu àttanoon xaj na bis bu teggee ndogal bi ci moom dinañ ko gisaat ñun nag ñu ngi julli di ñaan yàlla fàttewuñ ko benn yoon mënuñu koo fàtte ci àdduna du am ñu ngi julli di ñaan yàlla miy niit yàlla niital ñu ko ba mu ñëwaat suñu loxo. actuellement da nga marié am sa famille. waaw marié naa ba am sama famille am naa ñaari doom. te fekk ko fi. fekk ko fi te moom bi muy dem moom moo ma njëkk a marié. moom moo ma njëkk a marié man marié naa ginnaaw ba maa ngi sëy fii si ginnaaw ba am ñaari doom. te fekk ko fi ba tey fekk ko fi gisu ko sama taaw rek am na 6 ans. bi mu demee yéen a ngi doon déggante. ñu ngi déggante daanaka 1 an la rek yàggul moom fi mu demee ak fi ñu koy déggulee yàggul li ñu déggante bariwul déggatuñ ko. actuellement ban message ngay lancé. di wax autorité yi ñu mën a dimbali rek ñu dimbali ñu ndax ñun bu doon ñun am nañu dimbal am nañu loxo bu jóg dem wëri ko ñun jóg nañ dem jaral nañu ko waaye ñun mënuñoo jóg seeti ko autorité sénégalais ñoo ñu mën a dimbali muy ministre de l'affaires étrangères ñi nga xamante ne ñoo yor ñuy dem ak a ñëw ak ñi nekk Arabie Saoudite ñi nga xamante ne ñoom la faatu di wax ne ñoo koy dimbali ñoom tamit am nañ seen jaajëf ñu ngi leen sant lu baree bari ndax def nañ si démarche yoo xam bu leen neexoon ne suñu yoon nekku ndax bokkuñoo ak moom waaye ñoom yëf yi ñoom ñoo ko gën a jël en charge ak ñun ñu bokk ak moom jur ko ñuy woote nag appel ñëpp dimbali ñu Sénégal ñëpp dimbali ñu ku am loxo bu gudd ñu ngi lay ñaan yàlla ak yonent ba ak jëmmi sëriñ Babacar Sy ñu jub gàmm gi yàlla nañ ko yàlla niital mu ñëwaat ñun ci barke Seydina Muhammad. lan moo tax ngeen yéex a jóg génn communiqué ne sa doom réer na ma jaay ak nit ñi yegg see jot daal lañ ci yéex a jot. dëgg la xam nga rek liñ naan rek booy wax lu jotagul rek parce que yàgg naa bëgg lii man dem naa ba ci Ahmed Aïdara sama rakk fi mu dëkk Géejawaay sama doomu bàyyi foofu lañ dëkk sama doomu bàyyi jooju woo na ma ba jox ma Ahmed Aïdara ba ma wax ak moom mu ni ma demal kees mais bi ma xëy waxtaan ak sama rakk yi ñu ni ma bul jaru kook nañu xaar yàlla xañ na léegi mu ñëw ak xañ na léegi ñu dégg kook yooyu rek xam nga rek ak waxu rakk may toog rek di leen déglu looloo tax waaye kon man dem naa bu yàgg waaye nag comme ni tollu nga fii daal te gaa yëpp dugal ci seeni loxo man bañatuma ci dara. Sénégalais yi nekk Arabie Saoudite ndax ñoom dëggal nañ ci seen loxo bu baax a baax. waaw fan yi moom macha allah ñëpp du ma xëyee suba damay branché sama portable ba ngoon maa ngi dégganteeg ñoom par message ku coupé sa morom dina woote ñëpp ngi massaw ñëpp nee nañ jël nañ ko en charge seen yëf la dootul sama yëf seen yëf la ñu ngi ci taxaw ku mel ne Ousmane ku mel ne Amadou ku mel ne Abdou Diallo Ali Silla ñoom ku mel ne gaynde kiñ ma mujjee jox Aïdara am ñëpp ngi ci wax dëgg yàlla ñëpp ngi ci lii ma ci am nii nga xam ne keroog woote nañ ba dem nañu ba toog ak consulat bi ba mu jox leen délai musuma ko ci am kon tamit ñooñu tamit maa ngi leen di sant wax dëgg yàlla di leen gërëm di leen ñaanal nee naa leen yëf yi dootul sama yëf seen yëf la ndax yéen a fa ne man sori naa fa lool kon ma waaw. Abou mi nga ne moo ko yóbbu woon ndax xalaat nga ne ba léegi mu ngi entrer en contact ak naar yi ñooñu. wax dëgg yàlla Abou moom xamatuma ci moom dara ndax depuis ma coupé sama diggante ak moom
booba laa gëj a xam ci moom dara waaw booba laa gëj a xam ci moom dara. ndax am na lu jot a xew ci seen famille loo xamante ne raté na ko moom Jatu duddu wala ku si wàññeeku ak yooyu. waaw maamam wàññiku na fi te fekk ko fi kii bi muy sëy si boobu moom ñëw fi ba am fi doom yu mag doom ju dugg école kon yàgg na waaw wax dëgg yaa am na lu mu fi raté am bagaay waaye nag sant rek xam ne lu yàlla dogal ci borom bi ci jaam bi kenn mënu ci dara lii xañ na nattu la bu tegu waaye may ñaan yàlla rek mu dégg may ñaan nag autorité yi ñëpp ku ma dégg xamal ne rek sa kàddu la sa yëf la nit ñëpp taxaw jàppale ma te yàlla tax fu mu mën a ne muy waa nguur gi ñi nga xam ne ñoo nekk ci média yi ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi te sës ci ñi nga xam ne ñooy waral mbir mi daal ñëpp maa ngi ñaan nañ ma dimbale ministre yeeg député yeeg ñëpp ba ci madame Marème Faye Sall ba ci Macky Sall ñëpp maa ngi ñaan ñu taxaw ministre de la femme ak de la jeunesse ñëpp daal ñaan naa ñëpp yàlla nañ ma taxaw ba sama doom ji wax dëgg yàlla mitti na waaye daal bëgg naa ko ma dimbali. mbir mi bu mu amee ambassade yeeg ñi nga xamante ne ñoom ñooy ressortissants sénégalais ne États-Unis foofu Arabie Saoudite dañu wax ni yéex a dégg bi yéex a jot ci information bi ñoom loolu la ñuy naqarlu. waaw loolu moom dëgg la yéex nañ cee jot mais nag ñi ma xamoon wax leen xam ne ñoo leen waroon a wax parce que Ba Ndiassé bu fekkoon ne wax jox na leen kon xañ na ñooñu xam bu fekkoon Pape Thiam it aussi jàpp na ci mais tamit bu fekkoon dugal na ko ci groupe yi. xañ na ñooñu tam dégg Abdou nag sama rakk la waaye moom tamit jàmbaar la ci parce que moom dem na ba daa jëloon charge dafa ko jëloon en charge boppam parce que dem na ba ci doomu naar ba fu mu dëkk ci Jidda. dem na ba ci kër ba. dem na ba ci këram di ko localiser ba dugg ci biir kër gi mais bu mu demee ba yegg ci kii bi immeuble bi daa di woote mu ni ko yow la kan mu ni ko man la Abdou magu Sooda Njaay du ko coupé daal di dugal pot numéro bi liste. léegi Abdou nu mu def. Abdou demul de Abdou Diallo laaw Abdou kay xamul ci moom dara. Abdou dama juum. Abdou waaw bi mu demee loolu la def bi mu demee ba yegg ci immeuble ba woote moom naar bi mu ni ko yow la kan mu ni ko man la Abdou Diallo sama rak bu ñuy wax Sooda Njaay mi nga yoroon moom laay laajte rek da koo coupé naar bi da koo coupé daal di dugal numéro bi liste noire ba déggatu ko moom déggatu ko bu woo naar bi du ko jël moom it xamatul ci naar bi. dem na laajte ci immeuble beeg yooyu. waaw xam nga boo laajtee tam duñ la wax parce que naar yi boo foo kenn ku nekk kenn lijjantiwul kenn soo laajtee diw wala den te xamoo turam mënoo laajte turam. yoroo leen photo am ak numéro téléphone am ak yeneen beneen numéro téléphone. non man yor naa numéro téléphone bëgg dem rek WhatsApp naa ko keroo rek WhatsApp naa ko. moom naar bi parce que mënu dégguma li muy wax. WhatsApp naa ko ñoom umu faxat tamit fan yee passé xale yi songu nañ ko fa ba mu WhatsApp leen. envoyé nañ ma WhatsApp bi mu naan leen dem leen plainte rek dem leen police lu leen tee jóg ngeen dox ceeg yooyu xale itam ne ko bu soobee yàlla luñ ci war dinañ ko ci def. mais comme xam ngeen numéro am xam adresse am ndax du gën a yomb ci ngeen porter plainte Sénégal wala ngeen dem fi nga xamante ne moom mooy ambassade bi fii ci Sénégal. waaw baax na loolu yëpp rek xam nga lu mu doon rek ñàkk a xam la mais loo ci xam rek jóg ci waaw comme ñoom daal ñoom waa ña ne foofu dem nañu ba toog ak ambassade bi. ba wax ak ñoom ba mu jox leen délai léegi ñoom ñoo ma jox numéro bi ma defee keroog kii bi ma message bi ma envoyé keroog numéro boobu ñoom ñoo ma ko jox ñoom waa Arabie Saoudite te ñoom ñëpp a ngi taxaw tamit loolu la ma ngi acca rek man taxaw naa yéen it loo leen wax rek maa ngi ci parce que fi mu ne nu ma gisee sama doom rek laay wër. Sooda ndax moom jotoon na jàng ci nasaraan jotoon na defee étude dina mën a bind numéro téléphone xàmmee yu bëri. non jàngul sax yàlla xam na ko jàngul waaw jàngul xam na jàng na arabe te xam na soriwu ci sax mais jàngul français mais nag du ñàkk xel xañ na fa mu nekk la rek waaye bu fa génnoon ma lay wax ne numéro ba ma ko wooy woon su fa génnoon dina ma woo waaye nag xañ na comme boo amul loo wootee doo mën a woote waaye fu mu mën a ne numéro ba mu yoroon man moom laa yor ba léegi fu mu mën a ne bu génnoon numéro bi mu yore woon dina ci woote. numéro bi moom moo ko moom wala bi ñu ko doon àll. man sama numéro bi nga xam ne maa ko joxoon mu yóbbaale moom ci la ma doon woowee dama ne fu mu mën a ne
numéro boobu. jàpp na ko xam na ko. waaw man xam naa loolu. parce que ñàkkul xelam. jot ngeen a dem ci sëriñ yeeg yooyu noonu. damaa jeexlu ba toog ni sëriñ kay am déggoo man la dem naa ba Kédougou amul fu ma demul fu ñu ma wax rek dem naa. lu ñu lay wax boo demee. foo dem ñu ne la boo ma joxee nangam bu ma defee fii ak semaine foo dem ñu ne la boo ma joxee nangam su ma defee fii ak ñetti fan ñi naan ma 15 jours ñi naan ma ñetti weer boobu ba léegi dégguma ci dara. waaw sëriñ si moom damaa dem ba jeexlu amatuma lu ma yóbbu ma toog. d'accord ndax am nga ci yaakaar boobu ba léegi mu ngi bëgg a yàgg jege na fukki at xalaatoo ne def nañ ko dara maanaam ñu faat ko wala ñu def ko leneen ak leneen ak leneen. sant rek xam nga bu fekkoon da nga koo dégg ñu ni faat na ba tey da ngay sant rek ngay toog xam ne yàllaa la ko mayoon nga sante ko yàlla muñaat dolli li nga muñoon soo ko déggee ñu ni gis nañ ko yàlla na ñibbisee xelam. yàlla bu dara jaxasoo ci moom yàlla na ko yàlla feeñal loolu rek laay xalaat toujours nag sama xel a ngi dal ci moom sama xel ñaawul benn yoon ci moom même bu ma tëddee nelaw sax janeer sax sama xel lu muy xalaat mooy ne dina mës a ñibbisi loolu moom awma ci xel ñaar yàlla moom mooy nit te ku mu nit mu feeñ yàlla na bokk ci ñu yàlla nit xañ na nag yàlla day bëgg ubbi ay buntam ndax lii mësuma ko cee am lii ma am ca waa Arabie Saoudite mësuma ko cee am lii ñu wax tamit ne ñoom tey ji taxaw nañu ba dem nañu ambassade fu ne dem nañ fa it taxaw it musuma ko ci am kon tamit maa ngi sant di leen sant toujours rek damay sant waa Arabie Saoudite ndax fu ma leen woowee rek maa ngi leen di sant ndax ñoom jël nañu en charge nee nañ yëf yi seen yëf la amatuñ luñ ciy taxaw seen jigéen la seen rakk la seen lépp la ñu ngi taxaw. tey jii Soda Ndiaye bi muy dem fanweeri at la am actuellement ñu ngi ci 2022 am na 38 ans maanaam ñeent fukki at yu manqué ñaar bu fekkee jamono ji mu ngi lay dégg yan kàddu nga ko mën a dénk. xanaa rek man daal gis ko kàddoom daal mooy di ko ñaanal rek yàlla feeñalal ma ko ma gis ko loolu rek mooy sama kàddu ci moom ba mu yegg si xamatuma lu may wax ci moom bu dul rek yàlla na ko yàlla feeñal rek ba ma teg ko bët. waaw fu ma jullee maa ngi ñaan fu ma toog rek sama xel a ngi ci moom parce que man awma benn xalaat bu dul moom sama xalaat àdduna yépp Soda la waaw. voilà jërëjëf. noonu mbokk yi loolu lañ leen andiloon ñëwoon fii nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Pout seet si benn famille boo xamante ni seen doom di Seedo Thiam actuellement 38 ans la war a am ndaxte bu muy dem 30 ans la amoon atum 1984 la gane si woon àdduna boobu ba léegi mu ngi bëgg a yàgg nee nañ leen jege na fukki at yaayam jaaxle na famille jaaxle na ñi nga xamante ni ñoom mooy ay mbokkam ñëpp dañu jaaxle ni ñu ko defee rek lañ koy defee lancé appel ñi nga xamante ne dañuy suñuy kilifa ñi nga xamante ne dañu nekk ci ay consul nekk Arabie Saoudite moo xam fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Sénégal ngir rek ñu jàppale famille bi ba ñu gisaat ki nga xamante ne moom mooy seen doom waajuram bu jigéen wax na ko événement yi nga xamante ne raté na ko ci famille bi bëri na loolee lépp yaakaar nañ ne dina ko rattrapé waat fexe nag ba dellu si ñi nga xamante ne ñoom ñooy ak njabootam mu nekkoon ak seen ñaareelu numéro émission bi nga xamante ne moom mooy réer lii di numéro famille am waajuram bu jigéen lépp dinañ ko affiché au bas de l'écran képp ku leen bëgg a contacter képp koo xamante ni am nga ci message am nga ci xibaar ngir jàppale leen ba seen doom bii di Soda Ndiaye dellu si waat seen loxo bàyyi nañ ko seen loxo di leen sant di leen gërëm di leen jox dig daje ba beneen incha allah jërë ngeen jëf. dénk leen ma seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwale lool ci askan